tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Demba Guissé di akub artiste chanteur buñ dut présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu fësalee que ne démb di lundi à partir de 18h dina fësal benn clip bi nga xam ne da cee ànd ak ki ñu dippee Aziz Dabala mi nga xam ne dañ koo rayoon moom ak Wally ci biir appartement am. li ni mel juróon na ay critiques yu bëri yu bàyyee ko woon ci sénégalais yi te bokkoon na ci critiques yu gënoon a fës yu doon bàyyeekoo ci sénégalais yi te moom mooy que ne kookee di Demba Guissé lu gënoon a rafet moom moo doon mu daal di xaar ba kookee di Aziz Dabala lu mu dee mu am 40 jours ci suuf mu koy soog a daal di rendre hommage. lépp ci ñoom ne kii di Demba Guissé lu ko tax a jug du daal di rendre en réalité kookee di Aziz Dabala akub hommage waaye ne utum buzz rek moom moo tax a jug kookee di Demba Guissé. li ni mel nag merloo woon na kookee di Demba Guissé ba mu génn daal di amal benn intervention directe jëmale ko ci critique yooyu ñu yëkkati di ko teg ci ndoddam ñu ànd daal di déglu kookee di Demba Guissé daal di ñëwaat. asalaamaaleykum Demba. ñu ngi leen di siyaar mbaa ñu ngi si jàmm. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Demba Guissé la maa ngi leen di suivre depuis sànq en direct bi. merci beaucoup ça fait plaisir. Nooré ni dégg naa sa wax. magum jëmm laa te it sama wax man sama làmmiñ dàmbul sama poos. te kuy jël micro bay wax déglul clip ba pare nga xool rendre ma hommage Aziz Dabala sama clip laa génnee point. maa ngi dégg femme bi naan balaa ngay rendre hommage da ngay wax ak xaw ma nag amagul 40 jours déglul clip ba pare 18 heures lay génn jàkkaarloo ak télé bi seneen ko ba pare avant nga wax c'est plus sûr tooñ baaxul d'accord. rendre ma hommage tey rendre ma suba xam nga lan moo fi am clip bu mu tourné ak man mu wujj ma def ko ci point da rendre hommage amu ci pour rek mu leer balaa ñuy avance ci wax ci quoi ndax tooñ baaxul ah salaamaaleykum. d'accord. kon ñoo ko déggandoo Demba Guissé ne rendre hommage Aziz Dabala nekkuloon sababam du loolu moom moo tax a jug clip bi ne clip bi moom moo kookee di Aziz Dabala dañ koo daal di tourner avant kookee di làqu te kàddoom yooyee mu yëkkati ginnaaw ba mu fësalee clip bi daal di nañuy leer naññ. lu kookee di Demba Guissé daal di amal te muy mu daal di publier œuvre artiste bi nga xam ne dafa mujj làqu loolee du gulet lay soog a am ci milieu artistique loolee sax amal nañ ko tur te muy œuvre posthume maanaam akub artiste bu liggéey ci projet am ba pare avant muy daal di génne projet boobee yàlla daal di koy oo maanaam mu daal di ñàkk bakkanam li ni mel nag bu amee ba noppi am nañ possibilité daal di fësal projet boobee artiste boobee amaloon avant muy génn àdduna te loolee ci jargon artistique dañ koo amal akub tur bu spécial te muy œuvre posthume donc kookee di Demba Guissé loolee mu daal di amal daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Aziz Dabala du gulet la am ci milieu artistique amaana nag ci réewu Sénégal li ni mel du fi lu fréquent te loolee moom moo sabab tamit mu am ñu jóg di critiquer kookee di Demba Sey waaye loolee au fond dara lu ñaaw amu ci. ginnaaw li ni mel kii président Macky Sall en tant que président ba tey ci parti biñ dippee APR fësal na akub lettre daal di xamal ñooñee que ne léegi jot na parti bii di APR daal di taxaloog ñi nga xam ne ñoom la lënkaloo woon ci biir coalition biñ dippee Benno Bokk Yaakaar ndax ne waxtu bi ñuy wax ni intérêt yuñ bokkoon intérêt yooyee nekkatut benn. mbir moomee nag képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne kookee di président Macky Sall avant muy jël ndogal ne day taqale parti biñ dippee APR ak ñoom lonkaloo woon ci biir coalition biñ dippee Benno Bokk Yaakaar loolee daal dinay fekk Benno Bokk Yaakaar ci wàllu boppam daal di tas bu yàgg te kàddu yooyu lu koy firndeel moom mooy que ne Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite woon PS ci biir coalition boobee
di Benno Bokk Yaakaar si lu yàggul dara daal dinay tase kookee di Khalifa Sall ngir ñu daal di regrouper waat parti socialiste yu nekk ci réewu Sénégal. waaye tamit Moustapha Niasse mi nga xam ne moom moo nekkoon leaderu parti bi ñu dippee AFP ci biir coalition bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar annoncé na retraitam ci biir parti boobee di AFP ba jeune partem yi organiser akub cérémonie ngir jéem a assurer relève bi ci biir parti boobee. ginnaaw loolee tamit Idrissa Seck mi nga xam ne moom moo nekkoon njiitalu parti bi ñu dippee réew mi ci biir coalition boobee di Benno Bokk Yaakaar ginnaaw ba waa Benno Bokk Yaakaar ñàkkee élection présidentielle 2024 ñu génn ñu ëpp ci leaderu parti boobee daal dinañuy bàyyi kookee di Idrissa Seck ba kookee daal di nekk aku poids plume léegi ci politique ci réewu Sénégal. donc coalition boobee ñu dippee Benno Bokk Yaakaar tas na bu yàgg avant kookee di président Macky Sall di officialiser tasub coalition boobee. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Ousmane Diagne te ministre de la justice ci réew mi di Sénégal daal dinay xamal sénégalais yi ci session extraordinaire bi ñu daal amal ci biir assemblée nationale que ne coow li nga xam ne daa jaaroon ci ministre bi ñu dippee Cheikh Tidiane Dièye ak DG bi ñu dippee Cheikh Dieng avant sax muy ñëw biir assemblée nationale santoon na procureur de la république ngir mu daal di ibbi akub enquête ñu daal di leeral mbir moomee daal di situer responsabilité yi ci coow loolee. mbir moomee nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu bees bu nekk ci réewu Sénégal rupture bi nga xam ne ñoom leen digoon Sénégalais yi avant ñuy nekk ci bopp réew mi ci loolee la ñuy dox te li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne kaawu Cheikh Tidiane Dièye ak kookee di Cheikh Dieng kaa bu mel noonee amoon na fi ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon président de la République te coow loolee moo ngi jaarul ci diggante Farba Ngom ak ki ñu dippee Thierno Alassane Sall. ci mbir moomee déggoon nañ kii di Farba Ngom daal di wax que ne moom ak ki ñu dippee Thierno Alassane Sall ànd nañ ñu jox leen xaalis ñu daal di koy lekk. donc kookee di Farba Ngom lu mu doon wax moom mooy que ne moom ak Thierno Alassane Sall jëloon nañ xaalis bu Sénégalais yëpp daal di bokk daal di koy lekk. waaye mbir moomee ba gannaaw suba Sénégalais yi duñ mës a xam lu leen ci leer ndax ministre de la justice ba fi nekkoon musul woon a sàkku ci procureur ngir mu ibbi akub enquête daal di leeral mbir moomee te cas yooyee ci régime kookee di président Macky Sall ay cas yu multiple lañ te mun nañ see lim coow lu fi jaaroon ci diggante kookee di Moustapha Cissé Lo Yakham Mbaye ak Farba Ngom mun see lim coow li nga xam ne jaaroon na fi tamit ak ci Farba Ngom ak kookee di Mimi Touré ak cas yu dul jeex te loolee musuñ see ibbi enquête ngir sénégalais yi daal di xam ni ñere woon xaalis bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko bokk. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.